baax a baax mu nekkoon seen revue de presse kon tey bisu tiis la bisu naqar la ñu ko fàttali ko rek xol yëpp day tooy muy Batalo Joola waaw 20 ans si ren am na si ñoo xam ne am nañ ci soxna mais am na si ñoo xam ne sëy nañ ñoo xam ne fekkee maanaam bi ñuy juddoon ci année boobu ñoo xam ne am nañ ci soxna ñeneen ñoo xam ne sëy nañ loolu laa bëggoon wax mu nekkoon loo xam ne bu ñu koy fàttaliku lu métti la ñi ko fekkee bu ñëwaatee si tey day mel ni lu bees di wax état bi na dalal xelu victime yi rek pour nga xam ni moom la ñuy sàkk moom la ñuy kii chaque jour ñu taxawul leen si parce que tamit dina tax mënuñu leen a defal loo xam ne dina tax seen mbokk yi fa faatu ñëwaat mais mën na dalal seen xel ba ëllëg sax yu bari wàññeeku si ñoom. beneen bi si topp muy soxna Mimi Touré suñu tata Mimi waaw tata Mimi daa meer a ngemm nag am na ci droit de bu ko neexee moom mu ne day samp ndëndëm 2024 parce que sénégalais la citoyen la te am na droit bi waaw yoon may na ko waaw kooku moom ñëpp ñu dañ ko koy nangul tamit leneen li mu def li mu génn groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar di day rester ensemble ba tey loolu tamit lu am njëriñ la parce que tamit soxna Mimi Touré boo xoolee boo gisee ni mu réagir nga xam ne du ko waye di quoi ku xam politique la ku xam Macky Sall la troisième mandat bi moom Macky Sall wax ko ñi ko jege wax ko ñëpp xam nañ ne troisième mandat bi xel na xalaat nangu ko Sénégalais yi pare wuñ sax pour ànd ak Macky Sall ci loolu kon Mimi Touré ba osé jaar ci rek kon loolu day tax ñu gën a taxawaat ndax moom mosoon na cee wax mais waxaat na ci xamaa amaana mën nañoo jàpp ni sax li mu mer wala li mu mere Macky Sall wala même bu dee loolu mooy dëgg troisième mandat bi na ko tegee ne mu nekkoon seen taxaw seetlu am contentement bu baax a baax di leen jaajëfal